Attends, allô? Allô? Attends, khara khara, anjay ba nga khara. Xolal anjay mi ngi fi nek genre di yuxu ci kër gi di nek di wax xawma ay lanak lanak lan taaw nek fi nan di def ak comme plainte. Tala, attends, mais expliquer la. Man déjà xam nga man dama do lema nekkon ci ay nelaw. Dimba tay xam nga lay wo jottuma la. Am na wax yo xamantene. Dem studio la nekkon motax jëlu ba damay déglu. Merci beaucoup. Fega man dama dégg wa dégg ma dégg. Wa dégg ma suma dégg suma dégg lu. Xolal. Non. Wa dégg ma xolul. Tak tala tala dégg ma. Xam nga tay man problème. Ay xara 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 lek. Dégg ma man sax ba dégg ma dégg ma dégg ma. Pour te dire dama tous pour ma nekk sama vie ci xéte rek tay nekk pour ma ak yow. Bi ko man ko la won pour ay man ci genre dama ko commencer par ci. Yo xam nga ko réé ci ko ma la gëna réw. Ma xam na man dara fakuma. Dama kenn sama aduna bari wu. Tay comprendre. Yow ak moy. Wa dëgguma dima bëgg moy wa attends dama lay juste kri ma bëgg man bëgg moy wa dëgguma dima bëgg moy ma xam nga man tay dima invité ci trajet dama ci amul intérêt dama ci amul lima bëgg pousser man c'est pas à moi man dañu ñom man ñoma ci kenn ne ko laaj ma ci diw lool suma koy wax lool suma jigoon pour wax ci yow wax na ko bu yagg bu jigoon wax na ko ci yow wax na ko bu yagg mbay heure ma diko wax dañ ma nak ci yow man am nañu relation c'est ça relation moy lan la meur relation allô kala damay dig xam nga la meur relation relation c'est vaste ñu xamanté légui c'est fait 2011 ba 2016 donc c'est quoi le problème nit ñi nek fi yok ay titre indi ma ci ay problème nit ñi dama saga ci net di dox lan ñex man ma am lo metti nek sama ci nga bëgg mo waat bëgg ma indi benen affaire tay man abstraction ci sun abstraction dama lay riti dama dig xam nga man sama personnalité lu xam nañ ko waxa di wut ci ñu bari dañ ma di ci ko ñu ngi biin film sur le sultan xam nga lool ko ko gëna nek ci mo nga nga nek ci tonto yi xam nga mo gëna nek ci ko so waxa tay jigi am na émission suba yéru né xam nga ko ni ki man ni na na yéx ya ko ni ci tout temps non mais aussi ya quelque chose dafa no metti humour dafa no metti ci yow xam na mo metti kala xam lu delu mo bax wul ma xam nga juste xam nga la la delu mo après nga wax mala ko non bak nga mo après nga wax tane web nga wax deglu ma dama la bëgg mang lay wax lu intéressant wala ko tay la tok nan da ngay wax man ngay waxat nan biti comme ci kene yow sa pap bu wax kay car de man bu wax tok nit yow la la apporter la tok ni biti lan la la apporter je sais pas mais yow ngi ngi may sa pap ko min pap so sa ma wax ci da am ni ma xam nga tay ni mo tok ni dama deglu man suma togon ci plateau bëgg dama tok di wax ci yam man dama dul sama morom ba ba pare yow li ma am ko ko moy li ma am ko moy gene ma ci affaire de bitay ak tay rew yoy lo rek la am ko man bu dama tok bari xamna la xawma la xamoo ma ci man deguma allo waaw mané gis la man waaw mu suñu ma tok di ma wul ci émission wala may wax ci kenn ko xamantani mus na la xam bari ki mu na tuddi ci sama tan lu siw dam tuddi am na ko ni ko mu parce que buñu invité émission pour commencer le concept buñu invité émission pour nga tok di la nga wax ci sa bop la wala nga wax ci sa 12 par nga ba xolé a dox mais pas juste mo tour allô wa bay deug allô may deug oui ma ya may deug attends mo dire mo mo wala pour tisa de wala pour khoulo fa ay te de man tout ci internet wax non man non dama deug non delu man wa deug ma deug ma ya mo wo deug ma deug ya mo waxal dama ne man awma ben internet tok ci ketele bi di wax da oula man yewi a poster ci sa page na mi xawmoma sama boy ni ñor ni monté ko man monté wuma dara xoluma dara dama jété ci envers li ak le man dima fi man xamal lu wati fet no xamal man wadi xamal man na la wo deug ma ala wa wul di lu ma ci la xamal xamal amna émission sur le moment explique la amna émission sur xamal su mi ni ko ko tontra ko comme sama émission et je pense que les émissions en direct lay doon defal nan m'expliquer la defal nan man ko bëgg tont man lo bëgg tont man su amon lu ma nakari barke sayyidna muhammad dem na ci sit nga xam dara ñu maru ci c'est comprendre li mo bëgg tontu ma tontu quoi pour commencer ñun ci fini ligé fa dañu commencé wu nan wu lay ko day tontu ñi di ndox tontu mané jaru ko parce que peut-être que ci ñeen di tontu mom yow la ñi nekk di rax ci internet di ci yow pour commencer len rek mën na ko russe parce que nit ci sa pap lañ koy awalé nan pap ci amu preuve donc ci fa la koy awalé patati patata gis nga aduna bu fi nekké ñi am loy bari tout respecté di ma tay jini wa té mo ci mo nekk ci la ko ci ni yow xam nga bama diglu wo tamit damay obligé accroche sama téléphone damay diglu xam nga dama diglu allô ma
man xawma ni sax journaliste fan lañ jëlé sen ressources ci affaire bi ak ci affaire bi man jima balé kuy man xaw man balé ma ci bindef xam papa salaw ak sambat bi ci laye ma rek man sama vie la am sama life la am dimba bima pas cheikh la jël dama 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 d